xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. daleen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 HD kii di Pape Thiaw di sélectionneur bu équipe nationale bu Sénégal moom kii di Krépin Diatta di akub joueur ci biir équipe nationale bu Sénégal fësal nañ seen kàddu yu njëkk ginnaaw ba réewu Sénégal gagné final gi ba noppi. c'est li ni mel buñ sukkandikoo ci kii di Pape Thiaw ne lu sababoon mu daal di laaj joueurs yi ñu daal di génn ci pelouse bi te match bi jeexul woon moom mooy que ne daa gisoon akub injustice boo xam ne dañ ko namoon a daal di amal ci jëmm équipe nationale. nee nag lu leer ba am moom mooy que ne képp kuy sportif dina daal di xam que ne football ak émotion ñoom ñoo daal di ànd te ne waxtu boobee ay émotion ñoom ñoo ko dominé woon. te ne li ni mel moom moo sababoon mu amaloon réaction boobee. nee nag réaction boobee képp ki nga xam ne dalaa daal di métti ne moom la siy daal di jéggalu waaye ne na àdduna bi yëpp daal di xam que ne bëgg gum bëgg réewu Sénégal cofeel gum am ci réewu Sénégal ne amut limite ndax ne lépp lu mën a am ci àdduna réewu Sénégal moom moo ko daal di jox. ginnaaw loolee kii di Krépin Diatta daal dinay wax jëmale ko ci malaise yi nga xam ne ñoom ñoo ko doon dal ba li ni mel sabab jéewuloon final bi. si li ni mel kii di Krépin Diatta ne du benn du ñaar du ñett waaye ne ñeent malaise ñoom ñoo ko daloon te ne si ñeent malaise yooyu yëpp ginnaaw ba ko docteur yi examiné ba noppi kenn si ñoom gisuñu woon lenn li nga xam ne moom moo doon firndeel que ne dafa daal di feebar réellement ne loolee lu doy waar la. ne tamit ci match bi nga xam ne moom moo doon jaar ci diggante réewu Sénégal ak réewu Maroc ci final bi ne seetaanu ko ne ba tey toogu daal di koy seetaan entièrement waaye ne ay quelques séquences rek la ca daal di gis kàddu yi ni mel la Krépin Diatta daal di yëkkati daal di koy jëmale ci malaise yi nga xam ne ñoom ñoo sabab jéewuloon finalu Coupe d'Afrique bi. xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.